أهلا وسهلا ومرحبا بكم في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. الحوار بين علي وعمار. حوار الأول: السلام عليكم. عمار نكو وعليكم السلام. علي نكو هذه صورة أسرتي. هذه صورة أسرتي. منكو لي دي فوتو فاميلا. هذه صورة أسرتي. لي سما فوتو فاميلا. Ammar ne ko masha Allah, gis nga taajub. Boo gisee loo xamante ni lu rafet mu yéem la da nga naan masha Allah. Loolu lañ tuddee taajub. Gis nga masha Allah. Hazihi suratu usrati. Masha Allah. Ammar ne ko man haza, kii kan la? Gannaaw bu ma wonee photo bi ma ne la masha Allah. Léegi nag kii kan la? Mu ne ko man haza, kii kan la? Aliyu daal di koy tontu ne ko haza walidi Adnaanu huwa muhandis. Mu ne ko haza walidi, kii sama waajur la bu góor. Adnaan la tudd. Huwa muhandis, moom ingénieur la. Ammar ne ko waman hazihi, kii tamit kan la? Ku jigéen kii kan la? Waman hazihi. Aliyu daal di koy tontu ne ko hazihi walidati Saida hiya tabiba. mu ne ko hazihi walidati, kii sama waajur bu jigéen la Saida, mu ngi tudd Said. mu ne ko hiya tabiba, moom ab médecin la. Ammar ne ko waman haza, kii tamit kan la? Waman haza, kii tamit kan la? Ali ne ko haza axi Isa huwa talib. mu ne ko haza axi, kii sama frère la Isa. kii sama frère bu tudd Isa la. mu ne huwa talib, moom ab élève la. loolu mooy waman haza axi Isa huwa talib. Ammar ne ko waman hazihi, kii tamit kan la? ku jigéen kii tam la. waman hazihi, kii kan la? mu ne ko hazihi ukhti Alba hiya muallima. mu ne ko hazihi ukhti, kii sama sœur la. Albatu, mu ngi tudd Alba. hiya muallima, moom ab jàngalekat la. mu ne wa haza jaddi wa hazihi jaddati. mu ne wa haza jaddi, kii sama maam bu góor la. wa hazihi jaddati, kii sama maam bu jigéen la. Ammar ne ko masha Allah. masha Allah mooy lu mooy taajub, mooy masha Allah. masha Allah.